daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. tey la altine yemook ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre 2023 mbokki internet yéen ñuy topp saa su ne ci seen bii di Makane bi TV dal leen ak jàmm ci xibaar yi suba si. ministre de la santé annoncé na am na benn feebar bu jëkkee ci Siin di raam mel ni ku jugali suñu réew. ministre de la justice ne Sénégal amul benn détenu politique te mosuñoo gis benn waay joo xamante ni day liggéey ci gouvernement bi di influencer justice bi. moom en tant que ministre de la justice li justice bi di doxee li muy décider nit ñëpp di ko gisee noonu la koy gisee. Antoine Diome ne ñetteelu tranche bi nga xamante ni moom la état bi daan teg ci woyofal yi di impôt yi dindi nañ ko ba mu set. ñu dem ci wàllum politique ki nga xamante ni moo di Karim Wade nekk doomu Ablaye Wade moom moomee nee na dina dem CDC pour déposer caution nekk candidature ci élection présidentielle yi. Mame Boye Diao toj na Kolda ci wàllu mobilisation waaye yemul ci bind na ab livre ne Sénégal de demain. soxnaay premier ministre di jabaru Amadou Ba 375 000 parrainage la ko wutal ba noppi daal di koy fëgg ci taabul ji. benn waay samp ab laaj ne mos ngeen a gis ku bokk Benno Bokk Yaakaar wala APR di wut li nga xamante ni moo di wàllum parrainage. teg ci ne sax ñoom ñi nga xamante ni ñoo di seen gaay yi nekk ci goxee goxaat yi li ñu wax ne moom la ñu am ci wàllum parrainage sax ëpp na ñi nga xamante ni ñooy woote foofu noonu. man de ëlëm na ma man. Adji Sarr faqee fale sa làng daal di ñëw ne moom moomeekat am na lu mu xamal ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye. mbokk yi ñu yendu jàmm ba ci kanam ak jàmm ak yeneen xibaar.